tey macaat bi saf na waaye macaat bi saf na waay waa lii ku ko jàmm Dakar ja Lingom ja kaani ga wooy macaat ga saf na boolu macaat lu nekk cay am ba tax na seen émission macaat lu ne lay waxtaanee mbokki Sénégal émission macaat ak seen xarit Pasu Pascal. sigil ma lay seen boo yéexee doo ma gis tey nag dañuy waxtaanee lu garaaw lu xew ci réew mi muy mbirum Kocc dama cee am information bu yéeme mais balaa maa dugg ci loolu damay fàttali waa Sénégal yi nga xam ni ñooy seetaan lii di Wëndeelu TV tey dama nekk fii nga xam ni mooy shop bu doy waar gis ngeen li ma sol toujours dama ne leen été bàyyi leen di sol jean wala boo demee ba jean rek nga am sol ko booy doxal ndànk te bul daw bul waaxu lu ko may bu la tàngoor bi jàppee ba nga ñàkk ci biir da ngay am problème. kon mais ma laaj la. waaw yow ni nga sol nii loo yëg lan nga yëg lan. Cheikh. waaw. fi ñu toll nii damaa féex ba courant d'air. kon neex na nee ma lu tax. loolu rek laa bëgg waaw ndax damaa ñëw. waaw. ci sa shop. yaa nekk Médina rue 31. angle 16. 16 yaa. nga jox ma short. tegal ma ci débardeur ak casquette bi leen ma di def yàgg noir et blanc. lu dëgër lii nag ku ko bëgg. waaw. da ngay ñëw ci Cheikh dinañ joxe numéro bi nag. incha allah dinañ ko bind ci suufu écran bi. waay léegi damay ñëw ci thème bi mbokku Sénégal damaa am lu garaaw lu ma bëgg a wax damaa bëgg nag ngeen déglu ma te may ma nopp ndax seen émission macaat nii lay demee lu ne la ñuy waxtaanee waaye fu ne laay dem tey nag damaa doxantu ba ci butigu Cheikh mbirum Kocc mi li ma ci bëgg a wax yëpp dafa bari waaye dama koy tënk Sénégal damay laajte nit ñi ñoo bëgg lu bon wala Kocc moo bon wala bon dafa xew question la bu may laajte ndax lan Kocc dëgg la daa def lu yéeme ñu jiiñ ko waaye dafa nekk ci loxoy yoon mu nekk ci ay enquête waaye lam doon defu ko moom donc boo xoolee ñii ñu ngi naan da doon jël ay vidéo jàmbur yoo xam ne dañuy sàgganu di ko dugal ci internet bi di leen chantage di lekk seen xaalis loolu lañ koy toppee waa léegi damay laaj ana doomu aadama yàlla teral la wala xat karab naa bandi aadama nga nekk doomu aadama yàlla teral la ngay sàgganu waaye bu dee da ngaa nopp sa jëkkër wala sa jabar nopp la wala sa jëkkër nopp la wala nga am sa far ngeen nobante waa dëgg la waaye sutura dafa baax doomu aadama dañ ko suturaal dama ne gaañi am na loo xam ne ku mu dal yaa ko teg sa bopp ndax nag nga jël sa vidéo sàgganu simee ko ba ne dum say waay yàlla di lang wala say pëy ne pëcc ci kanam nga koy filmer di ko yónnee ki nga xam ne moom nga sekkal waaye dëgg la sax amour mbëggeel moo la ci dugal waaye nag xarala yu bees yi dafa doy waar ndax am na loo xam ne boo toppee sa mbëggeel ak sa xol bëgg sa waay bay def loolu lu ne mën na la cee fekk te lu la ci fekk nag yaa ko teg sa bopp waaye nag leneen tamit dafa am muy lan àdduna ana sutura Sénégal ana sutura bi nga xam ni moom la ñu maam yi jàngal ana sutura boobu waaye tey jii Cheikh bu sikkee ab corom ñu dem ba miinante yàgg lool mu am confiance ci moom mu koy wan yu neex sàgganu mais loolu war naa mën a yem seen diggante waaye bu ñu demee ba meroo ku jigéen ki da koy wesaare wala mu jaay ko Kocc wala keneen koo xam ne dina ko jëfandikoo ci lu bon kon foofu ñàkk confiance dafay feeñ waaye ñàkk fayda tamit da ciy feeñ waaye lu ci mënti am rek nit ci sa jëmmu bopp yow yaay seer ci sa bopp suturaal sa bopp ni la yàlla suturaalee xool leen mala yi ñu wutaleeg ñoom mala yi dañuy sàgganu dañuy dox seeni awra ak seeni cër di feeñ waaye ñun yàlla suturaal nañu ba jox ñu ay malaan ay sagar yoo xam ne dañuy suturaal suñu yaram man ba ma ñàkkee yore nan laa def damaa ñëw ba ci Cheikh waay
Oui. ci 31 angle 16 ah oui mu jox ma débardeur ah oui jox ma sorsu ah oui ndax dafa tàng loolu laa nag. bëgg a dégg sama xarit bi yaa ndax baax dafa tàng yaa baax waaw kon ah oui li nga xam ne nag moom laa bëgg a wax dëgg waaw ah waaw Cheikh waaw faw ñu waxtaanee ko ci émission Mathiat Mathiat ndax TV. émission Mathiat nag lu ne la ñuy waxtaanee ndax xam nga boolu Mathiat waaw daa bëri lu nekk li ci waaw ba tax na émission Mathiat lu ne la ñuy waxtaanee su baax te actualité bi mooy mbirum Kocc mais Kocc nit ku yéeme la ndax boo xoolee koo xam ne yaa ngi jaxasoo ak nit ñi saa su ne di def business di jaxasoo ak nit ñi nga dem ba am luñ la jiiñ mais loolu yéeme na sa waay lu yéeme la waaye lu yéeme loolu dafa yéeme dafa extraordinaire waaw maanaam waaw mu mel ni yow ña nga daan toogal sax amaana am na seeni vidéo yoo jël weesaare ko chantage leen laaj leen xaalis mais est-ce que yéen a ngi imaginer loolu yéen mbokk Sénégal ak li ko imaginer nit nga toog ak moom mu jaay la oto ndax da doon business waaw am na ay restaurant ah oui xoolal ñi ma jëflanteel ñëpp ñooñu fi ñu toll ni seen fit du dal waaw waaw ndax tey ma toog ak yow ñu jëflante waxtaan business bu subaa nga may chantage te xaw ma ni yow mi ma toogaloon la mais imagine na loolu dafa yéeme c'est extra Sénégal li ma bëgg a wax bari na waaye liy duuf ci nit nag bi xaju xaju ci cin li waaw ba tax na émission bi di Mathiat bii nii thème bii nga xam ne dañ koy waxtaanee day amaat deuxième partie deuxième partie waaw bu ko defee li ma leen dig ma man leen koo wax waaye balaa maa dem yaa dafa am benn cax bu ma leen di jox ku ko tekki boo ñëwee fii ci Cheikh dina la may ensemble waaye ensemble été bi wow koŋ laa koy may cax bi mooy lan waaw ñaari juróom yi matul fukk ñaari juróom yi matul fukk ndax loolu mën naa ne wala manta ne mais loolu wax na leen ñaari juróomi ma tudd ñaari juróom yi matul fukk mooy cax bi ku ko tekki wax ma nan la mën a demee ñaari juróom yu tegu te matuñu fukk loolu ku ko mën a firi ba wax ma nan lay demee boo ñëwee fii kokke du kokke ku ko wax du la jox benn ensemble ñaar lan lay jox kon jeex na loolu lu ceexu xale kon borom ensemble yaa ngi noonu ñaar maa la ko wax bu ko gorte defee wax nag, ja képp ku bëgg ci yii nga xam ni moom laay sol mën naa jël numéro bi man nga jël numéro bi waaw Cheikh waxal 76 76 2022 2022 242 242 18 18 95 95 waaw loolu la kon gaa ñi ku bëgg rek yu fashion yu fashion yu wow koŋ débardeur yu wow koŋ yu diib di bëgg doole lool waaw bëri doole lool lool booy dox tàngoor bi bañ laa sonal ñaq bi bañ laa sonal doo siit say doo ñaq poxataan di xeeñ waaw waaye da ngay ñëw ci ci Cheikh Cheikh waay mu jox la ci débardeur yi ak t-shirt yi t-shirt yi jox yaa la ci tout casquette yi ak balaas yi ak balaars yi lépp fi waaw am yëpp fi am waaw ak damaa cargo mën ko yeeg. sol lépp waaye daf na ma solal lépp nga jóoba incha allah bu ragal dara maa sol lépp waaw bu la neexee sax bu la neexee waaw waaw loo bëggaat Waaw. yow loo bëgg sol rek yow yaa gën a wëndeelu TV waaw loo bëgg a sol ñëwal jël doo fay dara xam naa loolu ndax yow sa émission waaw waaw dafa am njariñ ci réew mi waaw kon Cheikh moo ñu sponsorisé ci émission bi Mathiat Mathiat TV ci li nga xam ni moom lañ doon waxtaanee Waaw. mu jëm ci mbirum Kocc waaw ak képp ku mel ni moom rek waaw di wax waa Sénégal nag waaw nit yàlla dafa suturaal doomu aadama war a xat karab naa Bani Adama. kon Waaw. nit ki yaa war a njëkk suturaal sa bopp waay balaa keneen di la suturaal away sutura bul ko xaar ci keneen xaar ko ci sa bopp sa bopp away waaw yaa koy jëmbat ci sa bopp away ndax Serigne Saliou Mbacké mu waaw baax mi waaw daf ne mucc moytu da cee bokk waaw nga dëgg kon boo bëggee mucc da ngay moytu leer bu ay dogal ñëw nag nga xam ni lii dogalu yàlla la Leer. waaye am na loo xam ne bu ko nit ki defee ba dugg ci moo ko teg boppam mënatuñ koo wooyee dogal ok kon waaw. ñu leen di jox di daje di daje beneen numéro incha allah seen émission c'est Mathiat ci wëndeelu daal ci wëndeelu TV TV waaw sponsor Diop Fashion Cheikh Diop Cheikh Diop Medina jeex na